mu dem jotti len ci alalam ci bur lolu waral na nak biñu toge di tan ne jaar ci ñu bëgg def pour défendre suñu bop ci l'islam faw dereti din yanke pi bok ci jité ko lolu nak wër nañ ko ci ñeneen waye buñu lambato rek duñu gis lu len doy am ko wax ci mbolo ma ne ki jot ñi ñu doon jamlo ci dembu te ñuy ay gor ñoñu ki len joti ci alali bopam ta takul ken kay nak kuy tan romb ko njum ga ñu dem seti sunu mam tafsir ma ba jaxu wax ko mbir ma sant yu bari nam drame nam sise nam job ak nam ya ca top yeb ala kulli alal khajul ci ñu diko faram fanche waye la ca am solo moy bañu waxe sunu mam pour na xamne ku sel la ku ragal yalla la lan wax ne len ben condition day gannaaw li diine soxla moy tax ma nango moy ñun ñepp yalla lañ gëm ak alquran nañ waat ne duñu orante ñu japp waat ne duñu orante lal ndjor gi tek kamil mune nañ dem ba waxtu jot mu préparé bopam ci la muy préparé dem défendre mbolem usra biné usra ya fa nekkon mbolem xéti sant yoy yépp lañ doon soxla ci l'islam mu défendre len ci ba mu rafet mat seuk waya pour ragal yalla gi exemple bima ci beug jeul moy bimu dajé sunu mam cheikh oumar ci kabakot lañu doon jëflanté ci sik secret ñu jëflanté ko bamuy ñaan mom lam ñaan lu mom maba moy mu xéxal l'islam ba dé ci tan yi lekk cheikh oumar ne ko upp na mu ne ko dédét parce que suma ca nanguta de ta domi jambori ci tejé ëlëk dinañ ma tuuma te kuy jëfal yalla te yalla rek la dang ca wara de ndax de ci mo upp tiabo sa nga ñak ca de li tax sun mam maba ñaan pour dess ci jaar bi kon ñun fami bi war nañu xam lolu xamne sunu mam dafa selon dafa ragalon yalla motax yalla boole ko ci ñim teral tan leen ñu tedd ndax ragal yalla mu jur nak ak njobot sunu mam cheikh mati mi nga xamne mo teud fi liñuy jël cité exemple ci mom ben mbir dongu la gannaaw buñu waxé né mokal na alquran gannaaw buñu waxé né tafsir nako ba xam li muy firi gannaaw buñu waxé né jaamu katu yalla la mu jëg dundum ñiko netali ñepp wax nañ né dafa takkon alquran daima diko jang ba jotone na ci lijaba sax sa yo ñewé dis ko soxla ayo bu xelam tabbi ci fi